juma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma sha Allah tubarakallah ahlu sunna wal jamaa ñi ngay gis ñep tubarakallah do gis kenn ku tak ñeel do gis ku tak fa ta serigne ci deñam kenn dula romb deg mu nan barke serigne diw fuma fi arrêté won nit legi legi ne ko kuy taw mu ne ma yalla kuy ngelaw mu ne yalla ku mom asman mu ne yalla ku mom suuf mu ne yalla waye sañ na fi dajak senegal ne ko kuy taw mu ne ma serigne fallu am nañ fit bobu wal yaz billah mi ngi ni de juma yonent bi tubarakallah nationalité bo xalat mi ngi fi indien pakistanais anglais américain italien français sénégalais africain lo xalat rek tubarakallah mom fi ci dekk bi juma yonent bi ma sha Allah fukki fan yu mujjii ñepp bokku gëm ben yalla ñepp bokku teunku ci alcorane ak sunna amul tariha amul xajalo amul feewelo amul ki jaar ni amul ke jaar nalé amul tok di tafsir ñu naan eh sama keur mam ngay garu walé ñoo ngi ni julitu yalla yaangi ni tubarakallah ma sha Allah julitu yalla yaangi ni xol leen luñu léré ñi duñu ay bokalé kat dé ñi duñu ay bokalé kat dañoo lér nañ ma sha Allah xol jigen ñi yiw jigen ñi yiw ni la jigenu julit wara mel jigenu julit ni la war di solo waaw yow jigenu julit sahabat yi ñom ñoy sa référence ñom ñoy sa royu kay ñoo ñu war nañ ñoo doy seuk royu kay waru ñoo soxla ben royu way bo xamantene système be ko formaté façonné ko préparé ñuko ñukay won ci télévision yi ñu len di roy ci seeni soline ak seeni tiolko dedet ñun jigenu julit ñom yaay aïcha lañu wara roy ñom yaay khadija ñom yaay hafsa ñom yaay maymuna ñoo ñe ñoy suñu royu way waaw kay ñoo ngi ni tubarakallah c'est del ak nit ma sha Allah dajé bi yal nañ ko dajé wat bil aljanna ma sha Allah ma sha Allah nationalité bo xalat mi ngi fi li comme yawmal khiyam ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah ñep ma sha Allah